أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki julli bi gannaaw doon sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dellu di wax jërëjëfati Sëñ Tuubaa jara am maam Fall di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir sunu borom gën ko kàttanal gën ko dëgëral ba mu gën fee yàgg lool te gën a wér ngir Cheikh Mouhamadou Mountakha moom day sag Cheikh Mouhamadou Mountakha day sagu yoon wi noonu la ñuy ñaanalee Serigne Cheikh Jëmm Fall di xalif maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaanal bépp xalifa gu ne ci yoon bi noonu la ñuy jël sunu ñaan ak sunu siyaar dem ci kër kilifa diine yi ak képp ka nga xam ni yaa ngi sol sa dàll jëmale ko ci diine l'islam leen fàttali ba léegi yéen a ngi ànd ak Cuun Bëgg Bamba ci seen télé bii di Talibe TV nga xam ni ba léegi ñoo ngi ci massalikoul ci inauguration bi nga xam ni jàpp nañ ko bu neexee yàlla le 27 tey di mercredi le 25 nga xam ni mooy bésu alxaaji Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moom Serigne Fallilou macha allah ñu dalal fi suñuy gan xam naa dañuy tàmbalee ci sëriñ bi di la nuyu moom nag Seydi El Hadji Alioune Cissé di borom xam-xam di ku baax sëriñ bi di taalibe Cheikh Ibrahima Niass loolu daanaka dafa fees ku xool coow bi macha allah xam fa mu bokk kon ñu ngi lay ziara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه sëñ Bëgg Bamba maa ngi lay nuyu. ndeysaan Bëgg Bamba mu ngi leen di fay seen àll. macha allah tur màgg nga am. ndeysaan ndax Bamba rek jërë bëgg. ndeysaan ndax mahabbatu awliyaullahi dalilun ala mahabbatillahi tabaraka wa taala. ndeysaan bëgg wëli yàlla yi tegtalu dara lu bëgg yàlla rek. dëgg la waaw kon boo bëggee boo tuddee sa bopp Bëgg Bamba dafa tegtal na da bëgg nga wëli yàlla. dëgg la bëgg nga jaamu yàlla bu baax. dëgg la bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. nuyu te dina faragal dina wàcc. ndeysaan jërëjëf Seydina Aliou ndeysaan jërëjëf jërëjëf nuyu nañ leen bisimilah jëlee micro bi. waaw dañuy fay nuyoo bu baax a baax. ndeysaan tur bi naka la. Serigne Malick Akassa. Serigne Malick Akassa. waaw waaw ndeysaan dégg nga lool. Serigne Malick ziar nañ la. ñu doon ziar bu baax a baax. ñu bàyyi la nga nuyoonteeg mbokki internet yi. waaw asalaamaaleykum gannaaw ba nuyoo mbooloo mi. di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. di jaajëfal kilifa yi fi toog yëpp. nga xamante ni moom tey jii bés bi dafa nekk bés bu mag. ñu teew fii ci massalikoul te ku gis liggéey bi war a xam ne aw na yoon bu baax a baax. wax dëgg ñu ngi ziar taalibe yëpp ñun moom du ñu def lenn du kontaan ci lii bu baax a baax. ndaxte ñun moom dañoo nekk taalibe yoo xamante ni dara ñëru xasidaay Sëñ Bamba yi. yàlla yaa baax waay. naa ne tey jii bu ngeen waxee ci lii nañ ci sawar trop. ndeysaan ndeysaan wax dëgg ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax nag. fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi. ndeysaan joxal ma jël micro bi. waaw ñu ngi naan ziar bu baax a baax. xam naa ñu bàyyi la nga nuyoonteeg mbokki internet yu Talibe. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di tàmbalee ci nuyu bi sëñ Mountakha. di ñaan ko ñaan bu baax a baax mu yàgg fi lool te di la ziar yow di la ñaanal bu baax a baax tamit nga yàgg si kanam di ziar bu baax sama suñu kilifa gi toog fi. ndeysaan di ziar bu baax a baax sama jëwriñ ji. ndeysaan di ziar mboolem mbokk yëpp rek. di ñaanal jàmm di ziar mboolem mbokk yëpp rek. ndeysaan jërëjëf ku baax ki ñu ngi lay ziar. ziar bu baax. mbaa lépp jàmm. sant bu baax a baax. ñu bàyyi la nga nuyoonteeg mbokki internet yu Talibe TV yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi seetaan nee na nga wax ci kaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi. ñu ngi ñëpp di leen ziar. di jëlee ci nuyu leen ziar Serigne Mountakha ak alxalifa taam. ndeysaan di taay fi dem Marabiya. amiin barke di ko ñaanal mu yàgg fi amiin barke suñu Tuubaa. di ñaanal morom xalifa sëñ yëpp. amiin barke suñu Tuubaa xasida yi. amiin barke di bëgg ci jotaay bi lool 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 lool. di ci am mbégte bu baax a baax a baax a baax. jërëjëf. ndeysaan waaw dafa am lu ñu tàmm def te yàlla dogal ni xëy na ñi tàmbalee fekk jotaay bi yàgg na noo miin ni jotaay bi saa yi ñu tàmbalee ay jànkatu xasida koy ubbi te yàlla daf ñu dimbalee saa su ne ay jànkatu xasida bi njëkk toog kon jëriñ ñu bàyyi leen ngeen léemu jotaay bi ci xasida yi ay jo bismillah sëñ Malick Akassa. wa iniya uhiizuha bika xusrita xusini liggéey maam borom Tuuba barki sëñ Masamba barki sëñ Masamba barki sëñ Masamba
sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi liman bismillahir rahmanir rahim zana ilahi bi munajat ya badal akhna يديات جلالي العلماء والأولياء من لا يزال هوتي والأولياء خسدتي فاخر خسائد الكرام ولتخون أبدا الخير المرام هديته مهجلة كل ملك كان منافعا وأخسار الملك مع توجه نزل الله لبلا لا إله إلا الله يا صادا في المال خلق سلوار يحزنين ولا مبل وديد المسرور إني أتيت لوجه سائركم الخلاء لما أرجو وأخوار جزاك يا خل إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى داريك ولاك فاعلم بأنك هلني زئد العبادل وإذا ريبك في دنيا والوراك فدل على صدقي وإخلاص متيدا في الزين والجرح في دنيا مزاياك رمدي وشكر لمن كل بسارة واردا دون نزل زارة ليس نائي ورمان بلا زغة من خاتمي من بني ديمان انصره لله كل دا وباو نزوة من انصار وفيه وجاء ومن سار الى الذين الى زرزارة خصدوه في عالتي بارخوه دارين يوزارة دارين يوزارة يا اخوان والله يمينه من يزول واجي الله يا زجلي يا ملدان يا خير والي حج الدواء سلم سلم ولا المكلم والطريق عزم وجه الله على الزواي بعد الزالي ينادي زوالي احنا الرواي دوام وزن سلامة واصبح خلامة لي وبنائي يصير إرادة يصير فوضى jërëjëf sëñ Malick Akassa ku ko dégg xam ni macha allah dàkkantal gi wuy na njàng mi macha allah joxal ma Seydina Alioune micro bi Seydina Alioune nag je veux préciser que moom taalibe Cheikh Ibrahima Niass la te boo xoolee col ko gi sax daanaka da nga xam ni réerul ba noppi bokk foofu di ci famille kilifa di famille imam Cheikh Cissé ndeysaan xoolal dal gi nee na taalibe la fa ndeysaan léegi imam Alioune daanaka nga gis Masalik boo xoolee Masalik sa xel ci lan lay dem. waaw alhamdulilah salaatu wasalaam ala rasulillah maa ngi lay nuyu beneen yoon sëñ Tuul bëgg Bamba ndeysaan di rafetlu bu baax sa taxawaay di am mbégte bu baax ci bisu tay bu mel nii ndeysaan Masalik su ma ko xoolee l'islam rek la sama xel di dem l'islam rek laa xalaat ndeysaan taaru l'islam dégg nga ndabal l'islam yokkute l'islam daraja bi l'islam am ndeysaan ndax lu mel nii yàlla am ci digg Ndakaaru ndeysaan dégg nga ñu tarale ko l'islam kon waxtu mu ma ko xoolee rek sama xel ci l'islam lay dem dëgg la waxtu mu ko xoolee damay xam ne l'islam am na ñu yëkkati drapeau ba léegi ndeysaan loolu rek laa gis ci jumaa ji ndeysaan macha allah ba léegi am na ñu yëkkati drapeau l'islam mu mel ne que ki yàlla dogal ni mu Sëñ Tuubaa di wasiila wu ñu fi def jumaa ji ngir it jumaa li alquran naan wa annal masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan mennum yàllaa ko moom te duñ ko bokkaale kenn ci moom kenn ku dul yàlla dëgg la waaye Sëñ Tuubaa di yaakaaru ñu fi def lii dëgg la te ñu def ko it ngir sagal ko ci dëgg la biñ ko jaaralee fii dëgg la ban jàngat nga am ci loolu waaw alhamdulilah jàngat biñ ci am rek mooy ne
Serigne Touba radiyallahu anhu liggéeyam nax saayul liggéeyam am na résultat tey ndax lii yëpp lenn ci jeexitalam la waaw lii lu tuuti la rek ci liy feeñ ci liggéeyam wane na it ne maanaam sët yi mu doon ñaan xam ne ëllëg ñuy ñëw pour beesalaat diine ji ñaan googu yàlla nangu na ko waxoon ne dama ñëw pour beesal diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ni ni njaboot gi ñu fi bàyyi tànk yam jaaroon ak dàll yam soloon ba léegi ñu ngi ci dàll yooyu dëgg la te mooy jeex ci yàlla bëgg yàlla liggéeyu l'islam taxawu l'islam di wane taaru l'islam waxtu nekk ak di ko yëkkati wane na ne ñi ngi fi bàyyi drapeau bi daanu bu ci seen loxo te du ma sa daanu am alquran dafa wax ne fa xalafa min baydin xalfun adaa'u salaat wa tabu sahawaat dëgg la fa sawfa yuqawna xayan maanaam ñi nga xam ne gannaaw buñ leen fi seen kilifa liggéey la yàlla ba bàyyi leen fi dañuy soppi liñ fi bàyyi woon dëgg la njabootu Cheikh Ahmadoul Khadim ñoom mucc nañ ci loolu ñëw massalikoul jinaan da nga xam ne sëñ Tuubaa liggéeyam gën naa kawe tey ci àddina dëgg la kon ñu fi bàyyi dëgg ay jàmbar lañ dëgg rawatina xalifa bu tedd bi nga xam ne moo fi nekk di Cheikh Mouhamadou Mountakha dëgg la ñëpp xam ko ci pas-pasam ci bëgg yàlla am jubam ci sellam moo xam ngay tijaan moo xam ngay xaadir ak boo mën a bokk dëgg la xam nga ne sëñ Mountakha ku baax la Mountakha nit yàlla la xam nga ne ku bëgg diin la te day feeñ coo xam ku bëgg sëñ Tuubaa la tamit te bëgg sëñ Tuubaa mooy bëgg yàlla rek bëgg sëñ Tuubaa mooy bëgg yàlla rek waaye bëgg sëñ Tuubaa mooy bëgg yàlla rek li ma koy laaj mooy jaamu yàlla jaamu yàlla bu jeexoon takk abdan qadimun la waxoon jaam boo xam ne daara du liggéeyam dëgg du liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la jaamu yàlla boo xam ne masta sant beneen bànneex bu dul bànneexu yàlla masta am benn noflaay ci àddunaam lu dul liggéeyal yàlla ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba am garaatu Xaadimu Rasuul kooku buñ ne bëgg ko mooy bëgg yàlla wax naa la ko ci commencement bi dëgg la na la mahabbatu awliyaullahi yadulluuna ala mahabbatillahi tabaraka wa taala dëgg la bëgg wëlu yàlla li muy tegtal rek mooy bëgg yàlla dëgg la waaw ndax gis nga ci bëgg doomar la gis nga seen melokaan yi mel ak doomar la amuñ wutee dëgg la bàyyi noonu la jeexee ci yàlla ba meloo yàlla rek moo fay dëgg ci moom ndeysaan macha allah sëñ Tuubaa nekk ki nga xam ne yàlla dogaloon waxam ji nga wax léegi nii dafa ñëw ngir beesal diine dëgg la yow ban jàngat nga am ujaddidu sunnatal xawaay ndeysaan dama ñëw pour beesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la te kenn amul sikki sàkk ne mujaddid la kenn amul sikki sàkk ne mujaddid la dëgg la moom Cheikh Ahmadoul Khadim ndeysaan waaw dafa ñëw pour eesal diine ci dëgg la te loolu ñëpp teg nañu seen bët dëgg la waaw ban jàngat nga amoon ci maanaam bu ñuy nettali tey taarixu métit yi ñu doon métital sëriñ bi maanaam yi ko tubaab bi doon teg ak tey xalifa sëñ Tuubaa maanaam ni muy mel dëgg la xam nga loolu liñ ciy jàngee rek mooy ne liggéey yàlla amul pertement dëgg la xam nga asadu naasi balaa anbiya fal awliya dëgg la yeneen yi ñoo ëpp natt walu yàlla yi topp dëgg la walu yàlla yi ñi gën a mat ci ñoom ñi ci ëpp martaba ñi ci gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ci ëpp natt loolu moo tax sëñ Tuubaa jànkuwanteel liñ jànkuwanteel dëgg la ndax résultat bi mu am tey loolu ko jur dafa waxoon démb bi mu jàkkaarloog tubaab bi ne man dana wa inni la mujahidun waaw ku pare la pour jihaad ak yéen pour drapeau l'islam bu mu daanu ci suuf la ilaha illallah mu mel ni dañ ko laaj na ko jihaad bi nga nar ndax jaasi la wala ay fetal wala ci loo nar a jihaad mu ne ujahidu bil ulumi wa bi tuqa dégg na ujahidu bil ulumi wa bi tuqa dégg nga loolu dama jóg man Cheikh Ahmadoul Khadim jihaad ak tubaab bi waaye ci xam-xam ak ci ragal yàlla lay jihaad ak moom waaye du ci jaasi du ci fetal dégg nga loolu kooku violence moom sori na ko loolu message bu fort la ujahidu bil ulumi wa bi tuqa dëgg la dama jóg pour jàmmaandoog yéen ci xam-xam ak ci ragal yàlla loolu mooy indi résultat bi am nii tey ku ne xam na ne guddi yi mu amoon Ndakaaru démb dëgg la ak li ko fi tubaab bi def te l'islam jaral ko loolu yëpp dégg nga façon méttital bu nañu méttital ko loolu moo commencé feeñal lii dëgg la yàlla commencé feeñal lii lenn la rek ci li jot a feeñ may sëñ tubaab dëgg feeñagul dara feeñagul déedéet dara feeñagul dara feeñagul ndax jaamam yàlla bu liggéey yàlla ba yàlla nangu liggéeyam ndeysaan waaw te yàlla bu la mayee rek nga xam ne may na la te yàlla du maye nangu ba ilaa yawmi diin ak mayam day yokk waaye del gannaaw dëgg la waaw ak mu jot màggal gi day yokk jumaa yi mel nii bii benn la ci waaye yeneen dina ñëw insha allah ndeysaan waaw macha allah xëy na nekkul fii Sénégal dëgg la ñun li nu tàmm nii mooy boo nekkee tijaan waroo wax lu baax ci ñeneen dëgg la boo nekkee murid waroo wax lu baax ci ñeneen dëgg la gis ndeysaan Imam Aliou xam nga Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom mooy sama sëriñ téere bi njëkk a bind ci 21 ans ñaar fukki at ak benn xam ne moom la njëkk a bind bi ñuy rendre hommage ci wali yàlla yi Serigne Touba rek la ci tudd bi ñuy rendre hommage Serigne Touba rek la tudd ci téere boobu Serigne Touba rek la ci tudd moom la indi waxam def ko comme référence indi waxi baayam indi waxi ay magam
bu nga xam ne Cheikh Mamadou Khalifa Niass borom xam-xam la waaye indi waxu kenn indi ci waxu kenn ci tariqa bi dëgg la waaye waxu sëñ Modou Cheikh Amadou Bamba la indi bokk na ci ñi ñëkk a tuddee Cheikh Amadou Bamba xaadim moom tuddee ko xaadim waaye xaadim la ko tuddee xaadim waaw maanaam lan mooy différence xaadim ak xaadim waaw xaadim mooy kii liggéey di wàcc xaadim mooy kii liggéey di wàcc dëgg la xaadim mooy ku dul wàcc dëgg la sëñ Tuubaa day liggéey yonent bi amul du wàcc ci liggéeyam du wàcc ci liggéey amul frontière dëgg la fekk daf doon wax maanaam at yu ndaw yi ma am bindi téere bu mel noonu dëgg la mu ne bu mu la yéem ci at yu ndaw yi ma am ak réew nit ñuul yi ma nekk ndeysaan ne nit ku ñuul ñu laa wax war naa tax du am xam-xam wala xelam dafay lëndëm ndeysaan mu indi waxu sëñ Tuubaa bi wax ci loolu ba tey sa yukkal si suwaadul gis dëgg la balaa dal fata wasowul tax mi dëgg la dégg nga wax ne qad qaala fi hada al majal amjadu qadimuta maliki yu ahmadu ndeysaan waaw loolu la tëggee sëñ Tuubaa ndeysaan mu ne lii ma wax qadimuta ki doon liggéey yonent bi da amul wàcc sallallahu alayhi wa sallam maliki ki nekkoon ci ngir imaamu Malik ndeysaan kooku mooy ahmadu al amjadu mooy ku gën a tedd ko moom sax waxu ne ku tedd la waaye baa ñu ne sëñ Tuubaa al amjadu ka gën a tedd waa gën a tedd la ko tudd yokkal ma baaful bi ñu dégg yokkal ma baaful bi waay qadimuta maliki yu ahmadu qad qaala fi hada al majal amjadu la wax waaye ku tedd gi de ki gën a tedd ci mbindeef yàlla yi wax ne lii may wax man Cheikh Ibrahima kon laakaar wa man moo bokk ci njabootam ndeysaan ma am fierté ci li yàlla may sëñ Tuubaa ndeysaan waaw te ñëpp it ñu ci def yëpp noonu lañ nag dëgg la ndax sëñ Tuubaa ku jar a bëgg la ndax wóotu yàlla ndeysaan waaw te bàyyi dugg na ko ci place bi bëri ca yoo xam ndeysaan doy na ci rek aju bàyyi bu njëkk ajam bu njëkk bàyyi nekk li nga ne fi mu toog ci jumaa yi jàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na kàddu bu ko wax ci noppam na ko yow ak Cheikh Ahmadul Khadim maanaam Cheikh Ahmadou Bamba amul ci wàllu yàlla yi ku leen gën a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko wax bàyyi ko ne tam Makkatul Mukarrama dëgg la waaw wane ne rek ñoom benn la ñoom dëgg la donc ndax ñoo bokkoon benn mission mission bi daal lu bëgg yàlla dëgg la kon lii yàlla defal sëñ Tuubaa ma jàpp naa ne kuy jullit war na laa neex dëgg la man loolu laa jàpp ma dëgg la waaw macha allah ñu dégg kàddu gi noonu dama dégg sëñ Sàmbay mënu képp ku bañ sëñ Tuubaa yàlla nga bañ dëgg la wallahi nee na li tax nga boo bañee sëñ Tuubaa di bañ yàlla koo xam ne yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm na ko Cheikh Ahmed Tidiane Sy gërëm na ko Cheikh Abdou Khadre Jeylani gërëm na ko Imam Malik Imam Yazili képp koo xam ne mës nga am ngërmande yàlla gërëm nga sëñ Tuubaa yow léegi boo bañee sëñ Tuubaa yow yàlla nga bañ amoo loo ko mën a bañee nit boo koy bañ da nga koy bañ ci jikko sëñ Tuubaa jikko ja rafet na nit boo koy bañ da nga koy bañ ci ñàkk jaamu yàlla sëñ Tuubaa jaamu yàlla ga rafet na loo ko mën a bañee dëgg la kon dafa mel ni dëgg la ku xool ma tàq mënoo bëgg sëñ Tuubaa dëgg la kon ñu koy seede ni ndeysaan bañ sëñ Tuubaa daal ak bañ yeneen bi amul différence mu ngi mel ni nga bañ junne bëgg 5000 waaw mu ngi mel ni nga bañ junne bëgg 5000 bañ sëñ Tuubaa waaw li nga mel nga bañ junne bëgg 5000 waaw loolu la mel parce que dafa jeexoon ci yonent bi tàkk ba duñ ñaar waaw man am naa yëkkee ne moom day benn jëriñ boo xam ne nekkul ñoo ñaari yëngu benn jëm la ñu waaw loolu moo am naa ci yëkkee wér ndax mbëggeelam ndax xam yàllam ndax jege yàllam moo tax diggu tubaab bi di yóbbu dégg nga muy wax ne asiru maal abraar yi ñii ne asiru dëgg la wa sannal ayda ami hunaka asiru dëgg la ñoom jàpp nañ ne prisonnier la ñu yóbbu waaye ki ñuy yóbbu waxtu bu nekk mu ngi ci xalar yàlla bi maanaam ñi ngi koy yóbbu jàpp na moom la ñuy yóbbu waaye moom farewul la mu war a doxal ci wàllu yàlla mu koy doxal dëgg la xam nga waxoon mënoon na wax ne asiru maal fujaar yi maa ngi dox ànd ak kàccoor yi dëgg la wala mu ne asiru maal kufaar yi maa ngi dox ànd ak yéeféer yi waaye maal abraar yi la wax te ay kàccoor la ànd fa waaw mais loolu jar waaw parce que abraar yi mooy bi ñuy yóbbu sëñ Tuubaa mboolem jaamoo yàlla bu baax rek yaa ngi àndoon ak moom ñun ñu gis ko am ñu ñàkk koo gis dëgg la waaw mboolem jaamoo yàlla bu yàlla gërëm bi ñuy yóbbu sëñ Tuubaa ndax l'islam yaa ngi àndoon ak moom loolu moo tax mu ne asiru maal abraar yi waxul ma al kufaar yi waxul ma al fujaar yi waaye ma al abraar yi dëgg la fii ne asiru wa sannal ayda ami hunaka asiru ñoom jàpp nañ ne man prisonnier la waaye walaay duñu prisonnier ndax bëgg yàlla am dafa yokk dara wàññeeku ci bëgg yonent tam dafa yokk dara wàññeeku dëgg la te yàlla dugal na ko ci xol yi te loolu moo gën a am solo dëgg la tubaab bi bu ñu ko génnee réew mi mënuñ ko génne xol yi ndeysaan mënuñ ko génne jox leen ñu néegi dëgg la te liggéeyam yëpp foofu la nekk dëgg la ala kulli xaal macha allah moom daf mel ni xol yi tàmbalee na seet dëgg la xam-xam bi leer na te macha allah li muy wax it lu ko ñor la dëgg la te ñu nekk fii ci Masalik lii dafa dalalaat xel ngir moom sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi laajee ana ñan ñooy sa ñoñ dafa dajale mag ñi bu tubaab bi def fi ñëw ñu ma ana ñan ñooy sa ñoñ mag ñi ni ko Mbàkke waxal murid yi
suñ tuwaa ni man ak yéen dañu wutee gis-gis ñu ni ko mu ni képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ci man suñ tuwaa nga bokk te it waxam jooju dafa wutee lépp wuteewu lépp li mu naan dafa ñëw ngir beesal diine ngir kuy beesal diine képp ku ne ci diine doo ko épargne xanaa mu waxaat ci beneen téere ni képp kuy wax laa ilaha illa allah même bu la tooñee jéggal ko ngir gëm gi mu gëm yàlla ni képp ku weddi yàlla bu la doon jox adduna ak li ci biir baa ko ak lépp lu mu la mën a jox ngir weddi gi mu weddi dëgg la kon léegi buñ nee wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu booba sëriñ ba moom doxee na ca noonu dëgg la kon macha allah jëfam ji ngir it borom xam-xam lii tax ñu mën a nangu sa xam-xam mooy da ngay nangu xam-xam yi ñeneen mën a nangu sa may da ngay nangu may ñeneen gis nga kuy dàq may amoo may wallaay suñ tuwaa ci masalik moom moo wax ni fa kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi walam yahida sawa intama ila al-jilani aw intama li ahmad tijani aw li siwahuma min al aqtab is kulluhuma qat'an ala sawab dégg nga loolu biñ jógee ci géej gi mënoon na wax irham jameel muridin wallaay yow yàlla nga jéggal murid yëpp dëgg la waaye jëmee waraa la wax man ci waraay laa bokk ñii it ci lañu bokk leen gën ñëpp ci lañ bokk waaw kooku macha allah kooku mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa rasul Muhammad wala woon dëgg la mbindeefu yàlla yëpp njabootam lañ mbindeefu yëpp njabootu sëñ Tuubaa lañ dégg nga nee na mbindeefu yàlla yëpp njabootu sëñ Tuubaa la waaw sëñ Tuubaa ku yaatu la ndeysaan yarul xatal dëgg la waaw amul ku bokkul ci mayam gi dëgg la te liggéey bi mu liggéey ñëpp xaj nañ ci def tax liggéey bi jeex wallaay dëgg la wallaay sëñ Tuubaa li mu liggéey yàlla mbindeefu yàlla yëpp xaj nañ ci dëgg la loolu moo tax mu ne irham jamil wara dëgg la voilà te kon lii mooy lu am solo la dëgg la réew mi dafa toll foo xam ne dafa jot jullit ñi joxante loxo dëgg la nekk benn dëgg la man mënu maa gis dem ne sa jullit wér ni nga bañ ko mel ni sëñ Tuubaa déedéet mënu maa gëm loolu laa ilaaha illa al muslimu aqul muslim dëgg la la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la jullit mooy mbokkam waaye rawatina ko xam ne moom romb na sax daayira ba waaye dem ba nekk wali yàlla mu yàlla matal ndeysaan liggéey l'islam xeexal l'islam jihaadal l'islam dëgg la kon kooku dara bëgg la dëgg la kon këy diine yëpp julliti Sénégal yëpp wax ma sax adduna bi war nañuy joxante loxo nekk benn te kenn ku ne li ngay wax nekk lu sincère ci yow dëgg la léegi dañu gis ko wax sëñ Tuubaa naa nga fekk sa demul li wax wallaay dëgg bu di leen la wax wallaay dëgg la waaw man yàlla dimbal na ma bokk ma ci loolu dëgg la donc man du ma fi yor ci sëñ Tuubaa bëgg ndeysaan te yàlla rek tam ci bëgg yow kenn xam naa ne wëlu yàlla te liggéeyal na yàlla dëgg la te kenn ëpp ko cër na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ëpp ko cër ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku gis lim bind xam ne macha allah sëñ Tuubaa ko yàlla mayoon la waaw kon lii ko yàlla may war naa neex ku nekk dëgg la war naa neex ku nekk te lii taaru l'islam la cëru l'islam la ndamul l'islam la tudd voilà ndamul l'islam la macha allah bu nu gisee nag moom mii dafa am ku ma booleeg moom dëgg la fekk kooku sama wëllëre la muy Medun ni ma moom dalal ko ngir ku bëgg sëñ Tuubaa la mu ne te it ku am xam-xam la te macha allah mu mel ne ñii seede lañ ci kàddu yi léegi moom nag dafa am ngant xam naa ñàkkul incha allah dañ koy bañ a tënk non dañuy joxante rendez-vous ci màggal gi rek ci màggal gi waaw xarajtu yawma sabti samina asar li xidmatil muxtaari fii shahri safar dégg nga rendez-vous nañ ko yeggale fii parce que yow foog ñu jàkkaarloo waat yow foog ñu jàkkaarloo incha allah foog ñu jàkkaarloo ci yàlla yeggale ak jàmm ya rasulullah sëñ woon baa yëgati na dëgg weeru safar ndeysaan waaw yëgati na ko dëgg la waaw weeru safar bu jotee da ngay gis foo xool ci jaww ji leeral yàlla ngay gis ndeysaan ndax rek liggéey bu réy bi nga xam ne moom la liggéeyal yàlla ndeysaan waaw kon nag dana la jox rendez-vous rek dëgg la su ko defee buñu dajewaatee dana gën a yaatu léegi yéen ñi nga xam ni bëggaat ngeen suñu jotaay ak moom da ngeen di dem Talibe TV bu ko defee bu ngeen fa abonné bis bu nu amaatee jotaay ak moom di ngeen ci jote bu neexee yàlla kon ñu bàyyi leen sant di leen gërëm gu mujj di la ñaanal yàlla di ñaanal yàlla xalifa bi Cheikh Mahmoudou Mountakha di ñaanal yàlla sama xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ibrahima Niass ak mboolem xalif bi sama ci réew mi yàlla defal jàmm jumaa ji yàlla nekk njiglaay képp kuy julit te yàlla na ci l'islam yëkkati ko ba faw yàlla na ci yàlla benn leeti réew mi ba ñëpp nekk daal kon nag am naa mbégte bu baax li nga sama xol yëpp duñu ma ko wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam jërëjëf